Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. D'abord dañuy njëkk a ñaawlu mais aussi dénoncer comportement anti-républicain bi nga xam ne ni moom lañ gis opposition bi di ko adopté de plus en plus. moo tax seen marche bi mënu woon nekk lu dul échec. beneen bi aussi seen comportement bi nga xam ne moom la ñuy dénoncer mu nekk un comportement anti-républicain. mooy la ko ba pare définir la itinéraire nga ne ko man yow mi nga xamante ne nii xëy na yow la ñu dénk nga war a doxal loolu ci réew mi itinéraire bi nga ma tànnal lu ma ko def itinéraire bi may tànnal sama bopp lay def loolu ce n'est pas sérieux. loolu mu leen fa fekk ci ay kilifa ñii di daw ñu di leen dàq ji ñii teere ji ay stade Demba Diop ñii daw di dugg biir RTS ñii dafa fàtte seen dàll ñii doon rawal ci ay taxi loolu dafa ñaaw pour des leaders de l'opposition. waaw ka Barthélémy moom vraiment li ma ci njëkk a comprendre mooy nit la koo xam ne dafa jàpp ne moom action politique am ci média la war a jaar tey population Sicap Liberté ñëpp te moom je pense reconnaître na ko ne liggéey lu tax ñu war ko falan te député Cheikh Seck wax na dëgg tey dama bëgg ñu dindi sama immunité parlementaire da ngay toog ci télé yi di ko wax te li ñuy xaar ci moom mooy mu être logique jusqu'au bout. gis nga le temps de la justice n'est pas le temps de la politique. moom moo taxaw ci télé bi ne tiré naa balu fetal ñetti nit jam naa ci ñett kenn ki sax njort naa ne dee na. beneen bi ñun ñëpp gis nañ ay image am ci télé bi mu yore fital di tiré di ko encouragé pour muy tiré comme kobo. Ndiaga Diouf doomu aadama la Ndiaga Diouf du xar du béy bu dee nit la doomu aadama la bu am ay wayjur am ay mag am ay rakk am yaay. munoo def njaaxum ba pare ne njaaxum boobu kenn du ko tudd. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.